dëgëru génn ca boobu moo metti du ñu am dëgëru génn ca parce que mag mu xam ni nekkatul ci fayda mu génn ca ci fayda la bokk loolu mooy li ci nekk loolu mooy li ci nekk mais ñu bari amuñu dëgëram loolu mi ngi ci Senghor dafa ñu daan tooñ wax ni ñun ay fluctuants lañu parce que nous sommes des nègres waxin la parce que moom itam léeg-léeg dafa daan dégg wax rek fëkk ko comme borom barke la bu ko waxee ñépp ni moo ko wax te fekk waxu ko moom waaw toujours loolu dafay am fii ci Sénégal lu chef bi wax rek kuy def discours boo ko waxul defe ni bu subaa mu dàq la waaw loolu tax mais yàlla tudd na yi mu binde nit yépp benn bu ci bokk ak moroom ma amul